أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi kon ñëwaat nañu ak yéen ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey nag mbokk yi ñu indi benn xadis boo xam ne xadis la boo xam ne bu yaatu bu siiw la waaye xadis bu jar a bàyyi xel te xadis bi jàjjut benn góor xadis bi jigéen rek lay jàjji waaye jigéen ñi muy jàjji dafa am ci ay jëf yoo xam ne ci la leen di jàjjee xadis bi Seydina Ali ibn Abi Talib moo dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk mu jóge ci Israa wal Mi'raaj nii la demee xana wa qaala Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu Seydina Ali ibn Abi Talib yàlla na ko suñu borom gërëm dafa wax ne daxaltu ala nabii dugg naa ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana wa fatimatu man ak soxna Fatima radiyallahu anhuma yàlla na leen yàlla gërëm wa wajadnaahu ñu fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yabki muy jooy bukaan ay jooy shadidan yu métti métti Seydina Ali nee na dafa dugg moom ak Fatima ci néegu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jooy jooy yu tar yu métti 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 mu ne fa xultu lahu Seydina Ali nee na ma ne ko fidaaka abi wa ummi man de jotee naa la sama yaay ak sama baay yaa rasulallaahi yow Yonent bu tedd bii maa lazi abkaaka ana lu la war a jooyloo nee na ma ne ko yow de jotee naa la sama ñaari wayjur lan moo tax ngay jooy jooy yu metti yi lan la xaala Ali xaala Yonent bi ne ko yaa Aliyu ey yow Seydina Ali laylatal usriya bi guddi gi ma sama borom rañaanalee ila samaa'i ma dem kaw asamaan raaytu damaa gis nisaan ay jigéen yoo xam ne min ummati dañoo bokk ci sama xeet yu'adhibna ñu leen di mbugal ñoom jigéen ñooñu bi anwaa'il azaabin ci ay xeeti mbugal yu wuute guddi gi ma rañaanee dem ci sama borom dama romb ay jigéen yu bokk ci sama xeet ñu di leen di mbugal ci ay xeeti mbugal yu wuute fa bakaytu ma jooy li ma raaytu ci li ma gis min shiddati azaabihinna ci seen taru mbugal ma daal di jooy ci métit bi ma gis seen mbugal métti ko teñ bokk ci sama xeet mu commencé nag di ko waxal façon jigéen yi mu gis nañ leen di mbugalee mu ne wa raaytu damaa gis imraatan jigéen yoo xam ne muallaqatan bi sha'riha ñu nga jël ci karawam nga takk ko mu tiim safara yughalli dimaaquha yuur ga di bax bokk na ci ñi ma gis jigéen yoo xam ne karawam lañu takk karawam lañ ko jéngee takk ko mu tiim safara yuur gaa ngay bax te mu bokk ci sama xeet mu ne raaytu ma gis imraatan jigéen yoo xam ne tamit muallaqatan bi lisaaniha dañoo bocc làmmiñ ba mu génn ñu takkee ko ko wal xamiimu yusabbu fi xalfiha ñuy jël dëcc wànjar gay bàyyi ko ca yaramam di ko sottiwaat ci put gi ndax mar bu mu nekkee waaye suñ ko sottee rek mu xottiwaat put ga mu ne war a aytu ma gisaat tamit imraatan jigéen joo xam ne xad sudda rijlahaa ila sadyayhaa ña nga jël tànk ya jéngee ko ñaari weenam ya wa yaddaahaa ila naasiyatihaa ñu jël ñaari loxoom ya jéngee ko càmbar gaam ga mooy karaw gi féete ci côté jëbe kon daal karawam lañ takkee ñaari loxo yi ay ñaari weenam lañ takkee ñaari tànkam kon mu ne kii tamit dama ko gis waaye dafa bokk ci jigéen ñi nga xam ne ci sama xeet lañu bokk mu ne war a aytu ma gis imraatan jigéen joo xam ne ra'suha bopp soxna sa ra'su xinziirin bopp mbaam xuux la wa badanuha yaramu soxna sa badanu ximaarin yaramu mbaam sëf la mbaam kër yi ñuy takk saret yi alayha waaye jigéen jooju nag moom alfu lawnin façon mbugal yi ñu koy mbugal daa bëri lool min al azaabi alfu lawnin min azaabin mu ne war a aytu ba tey ma gis jigéen joo xam ne ci sama xeet lañ bokk ala suwaratil kalbi dañ ko def mu mel ni xaj mu ne wanaaru safara sa tadxulu ma ngay duggee ci gémmiñ ga tadxulu ma ngay duggee min fiihaa ci gémmiñ ga wa taxruju muy génnee ca soxna sa min duburihaa ca bunt gannaaw ba wal malaayikatu malaayka ya nag yadribuuna ñu ngay doon rasaxaa ca kaw boppam ba mitraaqan ci ay marto mina naari yuñ tàngale ci safara ba mu xonq cuy nee na jigéen ji tamit daa bokk ci sama xeet ña ngi ko def mu mel ni xaj waaye yemuñ ca
safara saa ngay duggee ci gémmiñ nga di jaar ca bunt gannaaw ba waaye loola jigéen ja yemul ca ay malaakaa ngi tàngalee marto ci sawara fa mu xonq di ko dóor ci kaw boppam ba mu ne bi mu waxee loolu rek moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan soxna Fatima jigéen la jaaxle dugg na ko ci loolu nga xam ne mu ngi dal ci kaw soxna yi te ñu bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye moom ak ragal yàllam xam na ne ci xeetu yi la bokk te ci soxna yi la bokk mu jóg nag pour xam lan moo ko waral loolu bi mu waxee loolu rek fa xaamat Fatima daal di jóg radiyallahu anha yàlla na ko yàlla gërëm ndeysaan waxaalat Fatima ne yenent bi habibi yow sama soppe wa qurrata ayni yow ki nga xam ne yaay liy weex ci sama bët maa kaana amalu haulaai ana lan moo nekkoon jëfi jigéen ñooñu xataa wudia alayhin al azab ba yàlla teg ci ñoom mbugal bu métti boobu lan lañ doon def jigéen ñooñu ba waral yàlla teg ci ñoom mbugal mu taree noonu fa qaala alayhi salaatu wa salaam ndeysaan rasulullahi muhammad tontu ko yàlla na ko suñ borom dolli xéewal ak mucc ak jàmm ak teraanga yaa bunayya yow sama doom amal muallaqatu bi saariha gis nga jigéen ja nga xam ne dañ koo takkee ci karawam fa innaha naka moom soxna soosu kaanat daa nekkoon bi muy dund ci àdduna laa tuxatti daawut musóor saaraha boppam ba daawut kaalaw mina rijaali góor gu ko war a gis da koy gis góor gu ko warta gis da koy gis kon mbokk yi lii bokk na ci lii firndeel ne jigéen def boppam neen xaraam ti faaxal la te boppam neen boobu képp rek dana ko jural mbugal ndax soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba njëkk a wax ne ne lii moo waral ñu takk ko ca safara sa yuur ga di bax ne ko amal muallaqatu bi sha'riha kañ ñu takk ca karawam nga mu tiim safara fa innaha naka moom kaanat daa nekkoon moom soxna si bi muy dund ci àdduna laa tughatti sha'raha daawul muur karawam gi mina rijaalin ba góor gu ko warta gis du ko gis moom daal bopp neen rek la daan def mu ne ko amalati naka seneen soxna si nga xam ne kaanat moom soxna soosu muallaqatan bi lisaaniha dañ koo takkee làmmiñam dañ ko jéngee fa innaha naka moom soxna soosa kaanat dafa nekkoon moom soxna si tuusi daan lor zawjaha borom këram daa nekkoon soxna soo xam ne du wan na baat da daa lor borom këram ci làmmiñam bi làmmiñ wu doy waar la yoroon boo xam ne bu yëkkatee teg ko ci kaw borom këram rek su ko defee borom kër gi dafay am lu bëri lu ko naqari am tamit lu ko jàpp loo xam ne du mën a misaal lépp daf daal lor daal borom këram lor moom ku nekk xam na ne façon yu bëree bëri la xeetu lor ci làmmiñ it façon yu bëree bëri la mën na doon aw ŋàññi mën na doon ab xeet mën na doon wax ju ñaaw mën na doon lu ne waaye daal daan na lor borom këram ci làmmiñam daaw doon na baat moo tax it ba mu faatoo làmmiñ walañ takk nag mu tiim safara bocc ko ba mën koo takk jéngee ko mu tiim safara ñu di ko mbugal mu ne wa amal muallaqatu bi sajayha soxna sa nga xam ne daal moom dañu ko takk ay weenam fa innaha naka moom soxna soosa kaanat dafa nekkoon tufsidu firaasa zawjaha fu ko borom këram soxlaa mu gàntal ko fu ko borom këram soxlaa daal te du coobareem rek mu gàntal ko te du ko teg nag ci benn ngant looloo waral ñu jéngee ko ay weenam mu tiim safara ñu di ko mbugal mu ne wa amalati naka soxna sa nga xam ne tusaddu rijlaha dañoo takk ñaari tànkam ya ilaa sadyha ca ñaari weenam ya wa yaddaha ñu jël ñaari loxoom ya ilaa naasiyatiha takkee ko càmbargaam nga mooy karawu jëm nga waxat sullitat ñu booleeg soxna sa waxat sullitat alayha ñu booleeg soxna sa xayaatan wala aqaarib ay jaan ak i jiit fa innaha naka moom soxna sa kaanat nekkoon na laa tunazif daawut setal badanaha yaram ya min al janaabati ci janaaba wal xayd ak mërëg nekkoon na koo xam ne bu amee deretu mërëg bu gisee mbaax bu setee daawut sangu farata xamul sax ni ñu sangoo farata nekkoon na koo xam ne it su jotee ak borom këram daawut sangu farata kon mbokk yi ndeke kon ñàkk a sangu farata dana jural jigéen ëllëg bu faatoo dugal ko biir safara jël karawu jëm nga takkee ko ñaari loxoom ya jël ñaari weenam ya takkee ko ñaari tànkam ya tiimal ko ci safara ay maraaka di ko dóor ay marto loola la koy waral ci jigéen gi nee na dafay nekk ne koo xam ne xamut nu ñuy sangoo farata su gisee règle du sangu farata su gisee janaaba du sangu farata teg ci nag wa yastahzi'u bi salaati
nekk koo xam ne si fonkutoon julli nekk na nit koo xam ne ku fonkadu julli la woon nekkoon nit koo xam ne ku doon sàgganee waxtu la waaye bu daan julli day def la alquran wa iza qaamu ila salaati xaamu kusala suy julli dafay tayal du joxe julli gi joxin wu mat waaye du ko waajal waaj boo xam ne dëgg-dëgg moo war ci julli ga nag mu ne amaalat yi naka jigéen ja nga xam ne nag ra'suha bopp soxna sa ra'su xinziirin bopp mbaam xuux la wa badanuha yaramu soxna sa badanu ximaarin yaramu mbaam suuf la fa innaha gis nga soxna soosu kaanat nekkoon na moom soxna si ba muy dund namaamatan di rambaaj kazaabatan di fenkat fu jigéeni koñ ba xuloo moo leen jaxase lum la waxit du dëgg loolu daal moo waral ñu def ko yarami mbaam xuux yarami mbaam suuf xanaa yaramu mbaam xuux bee booy bay feera mbaaj bi yaramu melaw mbaam suuf bi di fay fen yi wa amaalati naka soxna sa nga xam ne ala su waratil kalbi moom comme xaj lañ ko def dañ koo soppi mu mel ni xaj anaaru safara sa nag tadxulu muy duggee min fiihaa ca gémmiñ ga wa taxruj muy génnee min duburihaa ca bunt gannaaw ba fa innahaa naka moom soxna soosa nekkoon na nammaamatan moom it mën naa natan xasaadatan nekkoon na ku guddoon mébét daan ñeete tey nekk koo xam ne it dafa xañaan lu waaye am mu gis ne war koo am bëri li muy ñeete lool waaye lu ko borom këram joxit doyut ko fu mu toll ma ngay jàmbat lu mu am rek na la ca des xalaatut jamono xalaatut jafe-jafe xalaatut dara bëgg-bëgg boppam rek la teg topp ci ñàkk añaan yéenewul kenn am lu baax xadis bii mu ngi ci kitaabul kabair kon nii la sallallahu alayhi wa sallam nettali sayidina Ali ak soxna Fatima radiyallahu taala anhuma ñu nettalee ko nii kon soxna yépp nañ ci bàyyi xel borom kër yi tamit soññ ci seeni njaboot ak seeni soxna bañ mën a tegu ci yoon woo xam ne ëllëg danañ mucc ci mbugal yi mbokk yi ñu dellu bàyyi xel ne kenn ku nekk ci doomu aadama yi lépp loo jëf yaa ko moom ëllëg yawmal xiyaam sa mbugal yow képp yaay wéeteeg moom waaye responsabilité nañ jëf responsable ndax ëllëg suñ borom bu leen laajee ñu siggi ci seen kanamu njaboot wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu